mettre autant de moyens pour salir aussi l'image du Sénégal à ce point-là, pour moi c'est dommage et c'est regrettable. Pour rentrer ci li ma ci forkas néew ci dossier bi mooy dama jàpp ne viol li koy établir mooy d'abord les preuves scientifiques. Donc en l'absence de preuves scientifiques sa kàddu ak sama kàddu la ku gën a plausible lu mu wax. Donc comme preuves scientifiques yi nee nañ viol mënuñ ko établir kon ñoom leneen lañ bëgg a enquête mais du ay mbirum viol ci li ma xamagum. Parce que xaw ma xëy na am na leneen lu ñu am wala leen te yaakaaruma ko jàpp naa ne ñii seen làmmiñ yu rëy yi bu ñu amoon lenn génn na bu yàgg fuite na bu yàgg Sénégal yëpp xam nañ ko donc nañu arrêter ce qu'ils sont en train de faire bu fekkee ne un procès moral lañ bëgg a def procès moral faut que procès moral la quoi est-ce que intéressé na les Sénégalais parce que fii ku nekk am nga sa bu ko wax kenn ku nekk am nga sa du ma ko wax kenn wala sa looy nëbbu wala autre chose boo xam ne mooy loolu nous sommes tous des humains chaque individu am nga bu fekkee ne foofu lañ bëgg a ñëw franchement intéressé wul Sénégalais yi et puis du loolu moom moo ñu ñor objectif dossier bi moo nekkoon benn jigéen moo accusé benn nit de viol et ça c'est hyper grave si le viol s'établit et que lu nekk la nit kooku dafa war a dem kaso mais bu fekkee ne viol bi amul ay tappale ak ay lay la mais dafa war a am ay répercussions surtout que il y a eu des gens yu ñàkk seen bakkan ci réew mi et donc ce dossier n'est pas un dossier à la légère mënuñ ko jàpp avec des pincettes au contraire dañ ci war a taxaw. Et je salue encore une fois l'attitude de Pape Alé et de tous les journalistes et de tous les citoyens sénégalais yi nga xamante ne ils se battent jour et nuit pour que vérité éclate sur cette affaire. Nous voulons la vérité. tey lañ ko gën a bëgg et je pense que Ousmane Sonko mi nga xam ne moom lañ ci tudd il veut la vérité parce que c'est important pour aussi le futur du pays il aspire à conquérir ce pouvoir kon il faut que dëgg bi feeñ dëgg bi nag ñoom dinañ fexe manipuler façon bu ne pour bañ mu feeñ créer ay affaires kërëb mais du jàll. du jàll il faut que les Sénégalais yeewu comprendre ñii ban jeu lañ bëgg a jouer ak ñun et que ñu xaar leen foofu noonu donc il faut que c'est important c'est dommage quoi c'est dommage xam nga après c'est le rôle d'un avocat que de défendre son client ça kenn amul lu mu ciy wax mais boo nekkee avocat ñëpp xeeb la tu n'as pas le respect de tes pairs à la limite tu serais bon pour du théâtre chez Sanex à la limite ce serait un bon très bon acteur leneen lii mooy gisuma aucune cohérence ci sa démarche et jàpp naa ne mënoo nekk ci ab réew à chaque fois qu'il reste un an avant beneen pouvoir di ñëw nga retourner sa veste su pouvoir boobu ñëwee nga ànd ak moom bu desewaatee un an nga retourner sa veste je m'attends à ce que mu retourner waat vestam pour xaaraat beneen pouvoir bi di ñëw parce que c'est le schéma bi mu ñu habitué c'est dommage maintenant nag en tant qu'avocat il a le droit de défendre son client wax ci lu ko ci neex wax ca lam ca xalaat wax ci lu ne et il est dans son rôle mais xeet nañ ko ku ñu xeet la sincèrement ku ñu xeet la nag bu ñuul la quoi loo ci am ci soow rek jëlal non mais xam nga mooy li leer c'est-à-dire que yooyu yëpp day dox dëgg Ousmane Sonko ci kaw seen kaw et day joxaat encore dëgg Pape Alé lu tax mu publier document yooyu noonu parce que Pape Alé par exemple man j'avais pas connaissance de ce dossier à travers lui aujourd'hui j'ai compris beaucoup de choses ci dossier bi c'est-à-dire loolu mooy éclairer la lanterne des Sénégalais maintenant Macky Sall qu'est-ce qu'on attend de lui ci 14 mois mais rien kenn xaaroo ci moom dara lu mu réglé wul depuis 10 ans kañ la ko mën a régler en 14 mois gis naa ko muy show time temps yëpp naan wàññi na lii wàññi na laa wàññi na lële mais bi mu ko waree wàññiwu ko bi mu ci waree jóg taxaw nekk ci question sénégalais yi nekku ca man à la limite c'est une farce quoi c'est une farce après son gouvernement ses nominations et trucs je ne les suis plus ça ne m'intéresse plus il n'a qu'à finir faire son temps et dem parce que loolu la quoi en réalité ci li mu ne mooy ca la ko soob la mu sabab moom intéressé wul benn Sénégalais Mamour Diallo mooy kan quelles sont les compétences de Mamour Diallo lan la Mamour Diallo gën a comprendre yenn Sénégalais wala lan la gën a xam yeneen Sénégalais yi et puis ñu cité la ci un dossier aussi chaud cité la ci benn dossier bu grave à ce point ñu jël la nominé la ça veut dire qu'il y a aucune enquête de moralité faite par le président de la République avant ces nominations ce qui est encore très grave c'est-à-dire que mën na tabb nit boo xamante ne nii moom leer na ko ne kii ñu ngi koy tudd ci mbir mi c'est comme une récompense c'est comme s'il veut récompenser la personne qui a mis en difficulté la vie l'intégrité l'image d'un individu boo xam ne mi ngi jongante ci langue politique bi mu ne ko kaay ma décorer la ma defal la nomination noonu lañ ko mën a jàngatee parce que amul leneen du ci xam-xam du ci leneen ci lu mu ko teg lu dul ci parparloo ak ci récompenser et j'ai vu que son dernier gouvernement
c'est le gouvernement de neexal ndàmpaay ñi nekkoon ci au front doon xeex et nangam ak nangam donc ñoom la jël mu récompenser leen teg leen ci wetam et c'est normal parce que un cuune mënoo lu dul entourer sa bopp ay cuune mënoo lu dul entourer sa bopp ay ñoo xamante ne amuñ dara dans le crâne c'est des gens qui sont inutiles à la société sénégalaise qui sont inutiles c'est un gouvernement inutile parce qu'ils n'ont jamais solutionné nos problèmes ils n'ont jamais réglé les problèmes des Sénégalais il leur reste 14 mois ban génie la ñu mën a jaar ba régler ko surtout que ñoom ñëpp pareil ñoom tu peux les jeter à la poubelle quoi mais nan lañ ko wàññee wàññi boo xam ne y a aucun suivi et c'est pour ça wàññi boo xamante ne nii tey jii nii ton bailleur il te fait sortir nga génn mu yokkaat prix bi keneen ki ñëw mu wàññi ci pourcentage boobu noonu pour rester ci standard yi mu nekkoon y a aucun suivi la police qu'est-ce qu'elle fait est-ce que c'est piloté par une police est-ce que c'est piloté par une commission aujourd'hui tu as un problème avec ton bailleur est-ce que police dina la jox dëgg est-ce que beaucoup de Sénégalais ont des contrats de location bi ñuy dugg est-ce qu'on a identifié le nombre de maisons où il y a des locations c'est tout un travail en amont c'est pas un projet buy boo ñëw teg en 2 mois pour jeexal sa mandat nga ne xaaral ma jox gars yi benn Doliprane ñu neraw tuuti ma wàññi ni faire semblant ça n'a pas de sens ça veut dire que le travail en amont n'a pas été fait le travail en amont c'est d'abord identifier lépp luy building bu ñuy def location xool toutes les zones def ay tarification xool ña fa nekk dem enquête ña fa nekk xamal leen loi bu bees bi jox leen seen ay droits parce que beaucoup de Sénégalais xamuñu seen droit beaucoup de Sénégalais xamuñu loi beaucoup de Sénégalais amuñu avocat man tey sama bailleur mënumaa naxee loolu sama bailleur damay ñëw ma tegal ko ne ko écoute wàññi lañu location fii la jëm pourcentage bi nii la jëm xam na ne xam naa li may wax mais du ñëpp ñoo ko xam am na benn waajur boo xamante ne fa mu nekk di fa toltolaan fa mu nekk di fa góorgóorlu bëggul histoire parce que jàpp na ne su ko bailleur bi génnee moom fan la jëm ak njabootam feneen fan la jëm c'est que yooyu yëpp c'est des questions qui n'ont pas été réglées au préalable et que mënoo ñëw teg une loi pareille sans en amont faire le travail bi nga xamante ne moom moo ci war a jaar donc il va encore mettre les Sénégalais dans des situations compliquées des bailleurs vont dégager des gens pour mën a continuer ñoom itamit di tàppale ou il y aura des conflits police dina fees tërëtër et rien ne sera réglé moi je pense que c'est trop tard pour essayer d'agir mais c'est quand même un geste après wàññi 200 francs ci ceeb wala fukki dërëm ci ceeb c'est pas ça saaku ceeb bi doon jar 7000 francs di jar ay 40 000 léegi du nga wàññi ci 200 francs ñun duñ ko yëg donc c'est du pareil au même c'est du spectacle poudre aux yeux la na arrêté quoi loolu ñun loolu moo ñu intéressé ma yëgu moon sax ne waxtaan am na j'étais même pas au courant que Macky da doon waxtaan après Macky waxtaan tey lay waxtaan après tout bi lépp xewee ci réew mi ba pare ba mu dese ko ay weer mu ne ci lay woote waxtaan man loolu yabaate la bu ma woon du ma ñëw moom xam na ne bu ma woon du ma ñëw benn yoon la ma woo ma wuyu ko mooy jamonoy Covid parce que Covid quand même c'était quelque chose d'important tous les Sénégalais kuñ ci oo soo demul wuyu ji da nga manqué fibre patriotique et nous avons répondu à son appel parce que Covid la woon il fallait trouver des solutions et bi ñu fa demee lañ ko doon wax bu ko defoon ci li ñu jàpp ñun sur beaucoup de choses xëy na questions yu bëri dina mën a régler wu te xamaloon nañ ko ci bëri même ba ci affaire location yi waxoon nañ ci yeeg yooyu lu jàppal bàyyi mais maintenant dajale société civile ñun bu ñu woon du ñu dem alhamdulilah ba woowuñu ca yëguma ko donc amul benn njëriñ pour man li ma jàpp spectacle la essayer d'identifier certaines personnes ou mettre certaines personnes en mal avec d'autres personnes parce que Macky xam na ne instant bi képp ku mu recevoir wala képp ku toog moom taxal na la mayonnaise ce qu'il est en train de chercher c'est aujourd'hui d'essayer de décrédibiliser le maximum possible de gens de la société civile ou bien de journalistes ou bien d'autres choses tous ces ndaje yi muy woote du dara lu dul pour indi lëndëm ci xelu Sénégalais ne ñu ne diw demoon na pale fekk dara doyewu la ko doo ko wax bu mu jël ci lu toll ne tarafata ay ni dafa doyloo boppam doyloowul benn conseiller je suis désolé képp ku mu oo nga dem toog ak moom pour taqal la mayonnaise la dul pour lu njëriñu réew mi kon amul njëriñ et puis dialogue politique amoon na fii dialogue leneen terewul mu outrepasser transgresser toutes les lois lépp li ñu fa waxoon mu jël ko yàq ko kon toog ak moom ban njëriñ la am